ci dugal bu yi sàppee ma indi yeneen fay mu ne nu ñuy def ba seetaan vidéo Baltazar yi nu ñuy def ba seetaan vidéo Baltazar yi nu ñuy def ba seetaan vidéo c'est simple fay amul leneen fay sama Instagram ngay ñëw ma jox la lien bi nga dugg vidéo bu ne 5 euros fay neneen nooy def comme gis naa ne ni ngeen joxee bopp yëf yi ma mujj ko commercialiser vidéo bu ne 5 euros 400 vidéo yi xam ngeen ñaata la bu ngeen ko calculer ci xaalis vidéo boo seetaan 5 euros fay taat ngeen jox bopp ma jaay taat maa ubbi site naa ko dugal ci vidéo yépp commercialiser ko parce que tubaab lii lay def tubaab lépp lu mu xam ne askan jox nañ ko bopp rek moom da ciy liggéey fay yéen nit ki ngeen topp ko ba ñu ngi koy waaj a yóbbu prison buñ ne yóbbooguñ ko sax ngeen toppaat ci yéen ma dugg prison ngeen di bànneexu ci ay vidéo am doy na kay léegi nag ba léegi yéen a ngi topp ci vidéo yi léegi nag damaa ubbi site fas yéene jëli marchandise ci réew yu nekk di ñëw di ci dugal bu yi sàppee ma indi yeneen fay